Yo, what's up guys? J'espère que yéen a ngi am jàmm sama mbokk technicien yi. Bon man du ma technicien yéenay technicien ah bon man damay jàng rek mais bon am naa benn astuce bon man d'habitude ça c'est dans mes habitudes quoi chantier tout le temps gisoo man sama chantier d'habitude fii du fa type du fa traîner quoi fourreau wala type wala loo ko mën tuddee wala raakool noo ko mën tuddee du traîner ci chantier bi même bu nekkee dagitu benn ay 10 centimètres dama koy denc du ma sànni dara. Donc après daf may dina ma utile quoi donc balaa ba chantier bi di jeex daal du ma ko sànni quoi donc lii type de 13 la fii type de 11 la donc dafa gàtt pour accéder si boîte bi fii donc léegi type de 13 bi dama type de 11 bi mën na dugg ci biir type de 13 bi pour ma dugalaat ci beneen 11 pour mentionner ko. Donc vous voyez gis ngeen. Jël naa type 11 bi dugal ko ci biir jëlaat type 11 bi dugal ko ci biir bés ñoom ñaar ñu gisante mu sës fii ñoom ñaar fii lañ daje ci digg bi donc c'est bon de un bon liggéey dafa war a organiser quoi man damay gis damay romb sax yenn saa yi gis chantier yi type yi traîner xam nga mbalit bi foofu ak yooyu d'autant plus que plastique la donc comme ñun tam dañu war a bokk ci cause bi quoi mooy cause bi nga xamante ne li ñuy naan nu mu tudd sax fighting xeex pour environnement bi gën a clean donc xam nga plastique déjà type yi bu traîner gars yi ñu sànni ko mu dem mbëbës de toute façon du seey ah donc il faut ñun tamit ñun électriciens yi ñu xalaat ñun tam ñu bokk ci ñuy xeex tamit quoi pour environnement bi gën a nice xeex tamit plastique donc il faut ñuy def le tout bay conserver type yi di bañ a traîner daal en tout cas type buy traîner ci chantier rek loolu électricien ba si électricien la parce que électricien moo koy sànni quoi donc pourquoi pas ñu jéem a xool nu ñuy regrouper type yi ba fin chantier bi ñu jël ko bu fekkee am na benn foo xamante ne am na stock fu ñuy denc fil yi pourquoi pas ñu denc fu ñuy denc type yi pourquoi pas ñu yóbbu ko foofu xam nga gars yi mën nañ ko recycler ko quoi xam nga recycler ko jéem a créer ay type wala def ci leneen quoi comprendre nga. Donc man moom mooy sama maa ngi koy def depuis plus de 10 ans donc rëccuwuma ko quoi jaa ngeen jëf.